su ko amul loo koy def nga jël ko takk ko dóor ko def ko du n'importe quoi. donc ñun soo xoolee ñun en tant que jeune en tant que scénariste bind nañ yenn série yoo xamante ne bientôt incha allah rabi di ngeen ko gis yoo xamante ne envie tout simplement de dénoncer li nga xamante ne moo nekk violence faite aux enfants. parce que man dama gëm benn affaire ñun ñëpp dañoo doonoon xale. parce que loolu yëpp su ngeen yaakaar naa ne ku ci nekk soo xalaatee ne ñun ñëpp doon nañu xale. te peut-être que ñun suñu xale yomboon na neexoon na donc war nga def le tout ba yow tey jii xale yi ngay jànkonteel tout simplement nga mën leen a jox tey jii opportunité boobu ñu tam ñu bénéficier donc ñun en tant que jeune et scénariste encore une fois danañu def suñu wàll si domaine audiovisuel bi envie tout simplement rey même si que fekkee ne benn pourcentage bu ndaw lañ ciy am parce que quoi qu'on puisse dire quoi qu'on puisse faire leen dong lañ ci mën def mooy dénoncer wax. parce que li mën dëgg-dëgg régler cas bii nii c'est deux points bien majeurs. benn bi ci famille bi la beneen bi ci en fait les personnes c'est-à-dire les grandes personnalités les autorités voire même en l'état d'une manière générale parce que l'état sànq maa ngi koy wax ci début bi en tant que juriste xam naa ne tey jii nii ba ñu ratifier li nga xam ne moo nekk convention Nations Unies boobu noonu ci mën a protéger droit de l'enfant. donc war nañ mën a carrément ci suñu article 19 boobu noonu am nañ toutes les possibilités qu'il faut pour pouvoir tout simplement en fait de défendre l'enfant. donc nañu jël loolu noonu comme outil daal di tout simplement défendre xale yi nga xam ñu ngi subir violence mais aussi parents yi encore une fois parents yi nañuy bàyyi xel loolu parce que xale en fait moom moo war a nekk li nga xamante ne moo war a nekk parce que imaginons fekkee ne xale yëpp dañoo subir maltraitance ban monde la ñuy am d'ici quelques années. parce que ça aussi il faut qu'on se pose cette question là bu ñëpp subiree maltraitance d'ici quelques années ban monde la ñuy am certainement une réponse simple monde boo xamante ne rayante beeg bañante gi mooy voilà c'est juste ça. am na solo bu baax a baax kenn ku nekk rek si domaine bi nga nekk moom nga war a jóg xeex ngir rek violence yi nga xamante ne dañ koy def xale yi mu wàññeeku bu baax a baax mais Bourama est-ce que tamit jotut ñu xoolaat bu baax loi yi nga xamante ne moom la ñu teg ngir ñu mun a aaraat ndaw ñi bu baax a baax est-ce que jotut fii si diwaanu Sénégal ñu xoolaat ko parce que bu ñu ko tegee aussi chaque jour ñuy gis violence yi day gën di yokku saa su nekk est-ce que jotut ñu xoolaat ko. ndey loi yàgg na fi de mais li ma si jaaxal mooy suite bi. suivi bi nday fii on c'est bien beau nga teg ay loi ku def lii ñu def la lii ku def lii ñu def la lii ku def lii ñu def la lii mais application bi te aussi ñu bàyyi loi bi nu leen neexee ñu koy tegee parce que tey mënuma concevoir nga ne ku rey nit ñu tëj la wala ñu kii la ñu ko waxatee perpétuité lañ lay def tëj la à vie je me suis dit est-ce que loolu aussi solution la parce que tey ki nga xamante ne dafa protéger boppam par exemple dañ ko bëggoon rey mu rey nit foofu légitime défense dafa am et alors après loolu lan lay jur ak lan lañ koy classer ak lan lañ koy daane dañ jël tout mélanger ko ba dem na ba si ki nga xamante ne dafa sàcc mbuusu caaf sax xamuñ ñaata lañ ko war a daan parce que tey ki sàcc mbuusu caaf nga jël ko tëj ko attewoo ko bàyyi ko prison des fois nga jël nit mu nekk innocent nga tëj ko attewoo ko bàyyi ko prison loi te loolu yëpp ay loi la te réglé wul ba tey les choses ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di ay violence buñ tegaatee ay loi itam te amul benn application amul suivi amul sens li ñu war a def mooy ñu jéem a jóg ñun ñëpp comme ni nga ko waxee taskatu xabaar bi jeunesse bi ak lu mu ci mun doon branche bu mu mun nekk nga jéem a xool nan ngay def ba sensibiliser ña nga nekkal sensibilisation man moom laa ci gis ne xëy na moom moo ci tane parce que violence yaa ngi fi te du jeex et à chaque fois ñuy dem violence yi day gën di yokku léegi nag ba ñuy def dara ba léegi boo tegee benn équipe teg équipe mu gañewul loo war a def xam peut-être ñu am solution là-dessus mais solution bi moom nday du yomb parce que wax nañ ko sànq muy xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi et kooku noonu nan nga leen di protéger ki nga xamante ne daa nekk ci mbedd mi il est exposé au danger kooku nan nga koy protéger demal àll kaañ nga gis fa ay nit ñoo xamante ne yàgg nañ fa daaray fàqlaan yooyu boo xoolee ñu joué woon ay Billy Boy c'est parce que loolu moo am ci réalité Sénégal da ngay gis xale boo xamante ne dafa jógee seen kër presque 10 ans seen waa kër duñ ko gis mu nekk foofu noonu depuis ba mu nekkee xale ba léegi dafa exposé ci danger kooku nan nga koy protéger mënoo ko protéger ki nga xamante ne tey dafa nekk dans les rues muy taalibe bi muy xale bi nga xamante ne dañ ko jur sànni muy xale bi nga xamante ne dañ ko jur
mu daw seen kër mu xale bi nga xamante ne dañ ko doon xoqatal seen biir kër mu daw génn ci mbedd mi yooyu yëpp dafa nekk ay problème yoo xamante ne Sénégal pour ñu résoudre ko du yomb liñ ci def nag mun a wax wala luñ ci mën def mooy ñu béy suñu waar rek def te yàlla tax wax te yàlla tax xëy na bu yàggee dina am solution ñu delluwaat ci wax nga ko ci xale yi nekk ci daara yi rek du problème parce que bu nekkee xale bi dafa nekk ci daara di jàng ñu teg ko dans de très bonnes conditions kooku nekkul problème mais kan moo nekk problème mooy xale bi nga xamante ne il est dans la rue kenn xamul fan la bokk kenn xamul caajaay la dëkk kenn xamul paataar la dëkk kenn xamul fu mu dëkk tey boo ko laajee fu mu dëkk dana la wax dëkk boo xamante ne yow mosoo ko dégg sa àdduna loolu c'est un problème liñ ci mën a def mooy daara yi nañ ko subventionné état bi comme ni mu jàppale école primaire école éducation français bi nañ ko jàppalee li nga xamante ne moom moo di école daara yi di leen di jàppale ci lu bëree bëri te nag bàyyi nag sëriñ si aussi il faut ñu wax si ñoom nekkul ne ku jóg rek créer daara loolu tam problème la nekkul ne aussi ku jóg rek créer daara dem si Macky Sall seeti ko mu jox la dara nga ñëw dugal déedéet parents itam bu jëlee seen doom yóbbu leen daara il faut que ñu am accompagnement suivi bi nga war tam moo war parce que tey mënoo jël sa doom rek yóbbu ko si daara au lieu nga dimbale ko pourtant yaa ngi jël sa doom yóbbu ko ci école française lu tax nga di ko jëndal ay bagage lu tax nga koy inscrire lu tax nga koy jëndal ay fourniture lu tax nga koy jëndal ay yére lu tax nga koy jëndal même goûter bi muy yóbbu sax goûter bi muy yóbbu école yow yaa ko jox ay xale bi nga yóbbu daara nag kooku bu la gisee tey bala mu lay gisaat yàlla xam dina toog tabaski du la gis imagine toi mu ñëw tey dafa am benn jour ma dem benn supermarché ma gis taalibe bi mu ñëw jàpp maire bi ne ko maire bi mu ngi ànd ak beneen doomam maa ngi taxaw mu ne ko dama bëgg nga jëndal man nangam te pourtant maire bi mu ngi ànd ak doomam xale bi ci boo xam xale bi ànd ak maire bi moom moo jël la mu yor jox ko taalib bi nga gis ne foofu am na benn ndeysaan benn ñewental am na benn solidarité boo xamante ne xale yi sax ñu ngi koy def kon donc il faut que ñun tam ñu jàppalante nañ dimbalante nañ yërëmante loolu yëpp xeetu violence la merci beaucoup Bourama am na solo bu baax a baax Samba bu ñu ñëwaatee si yow rek est-ce que tamit jotu ñu changer comportement yi changer mentalité yi parce que yéen yu bëri boo ko gisee muy am rek yéen ci comportement yi la surtout ça ci comportement yi la juste en fait pour rebondir tout ci li nga xamante moom la sama frère doon wax tànk mooy que ci loi yi pourquoi tey jii nii loi yi en fait appliqué wuñ leen ko li tax appliqué wuñ ko mën naa ko def ak benn link maanaam liaison automatiquement ci comportement yi parce que damay joxe exemple bu simple avant xaw a génn tout système bi joxe exemple bu simple imagine tey jii ñu ne voilà yow mii di daw maanaam loi bi ne yow mii di dawal Jakarta war nga takk casque léegi regarde comportement bi nga xamante moom la Kaolack bi wala moom la Sénégal bi yor mooy casque boobu du ma ko takk rank jàkkaarloo maak policier bi et pourtant pour lan la pour aar la donc da ngay gis ne carrément li tax tey jii ne l'application fait des lois mu xaw a jafe tuuti c'est tout simplement société bi population bi ñoo nangul tey jii nii surtout Sénégal nangul kenn ku naan ko Sénégalais nangul kenn ku naan ko defal li bàyyil li ñoom liberté totale te liberté absolue amul fenn qu'on se dise la vérité pour juste wax ne tey jii nii il faut qu'on change ça mentalité même développement ici c'est dans la mentalité en fait foofu noonu la pour ñu développer parce que pour mu leer maanaam pour tey jii ni Sénégal dañuy wax Sénégal émergent mais pour que tey jii ni Sénégal émerger très honnêtement il faut que tey jii ni xale yi nga xamante ne ñu ngi souffrir il faut que tey jii xale yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci daara gi ñu éradiquer problème boobu noonu parce que développement tamit satisfaction des besoins la doon te bu fekkee ne dañoo bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les mineurs ñuy souffrir donc dans ce cas mu neex na ñu ngi rater carrément suñu développement parce que doo dem Europe ba gis fa xale yi taxawal ci mbedd doo dem benn pays bu développé ba gis na tey jii nii sur 100 enfants 75 pour enfants yëpp ñu ngi ci mbedd bi donc loolu doo gis benn pays développé boo xam donc carrément il faut qu'on change suñu mentalité il faut que ñu am benn genre solidarité parce que ça Sénégal fii nii mun naa xam ne tey jii nii dañ naan pays de la teranga mais teranga pour ñan pour ñi nga xam ñëw nañ mais ki fi dëkk teranga boobu des na très honnêtement il faut que parfois ñu yërëmante il faut que aussi ñu bàyyi xel benn affaire xale c'est quoi l'enfant en fait man wax naa ko sànq samay wax tout le temps man moo su ma koy wax en fait dafay ñëwaat mooy que man j'étais enfant avant de devenir ce que je suis actuellement donc nañ bàyyi xel ñun ñëpp ay xale la ñu woon donc tey jii nii suñu xalaatee ne ñun ay xale la ñu woon donc suñu comportement war na mën a pousser parce que des fois benn comportement bi dana pousser tey jii nga doon un lâche doon tey jii nit ku yées parce que mënuma concevoir nga am ay doom ba pare jël ay doomu jàmbur di leen maltraiter parce que loolu mënuma concevoir imagine tey jii d'accord le parent def na erreur jël doomam peut-être que entre guillemets amul moyen yu mu ko kiyee mu jël ko yóbbu ko daara ba d'accord def na erreur mais yow moomu tamit parce que affaire tamit deux la ci côté boobu bu fekkee si les enfants de la rue deux la comportement parent bi mais comportement tamit ki nga xam mooy dalal xale bi
parce que kii daal la xale warta xool ne lan waaw kay bàyyi gi da ko fay sànni donc dama koy def comme outil lan bu may mën di may xaalis non c'est pas ça il faut que tegi ñuy yërëmante il faut que tegi ñuy xam ne voilà dañoo war a jàppalante donc mentalité il faut que ñu soigner ko parce que Sénégal la ñu wax Sénégal pays boo xamante ne jàmm dafay war lalu pays boo xamante ne la solidarité dafay war la mais tam pays boo xamante ne carrément dañoo war a bëggante parce que bëggante loolu la une personne mënut a satisfaire lii mënut a def lii donc man carrément je dois l'aider ci sens bii nii mais pas que may profiter tout simplement si li nga xamante moo nekk vulnérabilité am pour mën see satisfaire samay besoin genre parce que xooy loolu am fi Sénégal diw dafay juum ma profité si juum boobu noonu au lieu que ma jubbanti ko gàgganti ko comme ni ko Youssou Ndour di waxee duñ ko def dañ koy jël profité si loolu noonu daal di koy lor donc loolu noonu parce que tey jii imaginons bu fekkoon ñi nga xam ñoo créé daara yi wala ki nga xamante ne à chaque fois yaa ngi dajee xale ci mbedd bi au lieu que tey nga jël ko di ko violer nga jël ko yóbbu ko orienté ko laaj ko fan la parent bi nekk dem ba foofu waxtaan ak parents yi c'est beaucoup plus judicieux c'est beaucoup plus noble même que ngay jël xale boobu noonu tey di ko maltraité wala soit nga jël ko tey def ko benn sa benn genre ki lay may xaalis man je crois carrément que ne lépp foofu la mentalité bi fii la donc il faut que tey jii ñu yor benn esprit de dépassement benn esprit de grandeur en fait pour mën a tey jii nii surpasser problème bii nii d'accord pour mën a surpasser li nga xamante ne moom mooy problème bi Bourama est-ce que tamit jotutu état du Sénégal daal di samp ay programme communautaire ci fi nga xamante ne moom mooy dëkk yi pour rek ñu mën a jàppale waat bu baax a baax xale yi ci violence yi nga xamante dañ koy subir ak famille tamit bien sûr Ndeye loolu mënu ñàkk parce que dañu toll foo xamante ne il faut que comme ni ma ko waxee rek il faut ku ci nekk dugal si loxoom ñun ñi nga xamante ne amuñu mënuñu suñu xam-xam bu tuuti lu ñu yor ñu ngi koy ñu ngi ciy di jéem kon donc ki nga xamante ne tey il a les moyens pour faire quelque chose donc war na mën a def surtout état comme ni nga ko waxee mais Ndeye comme ni nga ko waxee aussi dafa am solo d'abord les comportements ndax bu fekkee ne tey état bu Sénégal bu tegee ay loi man maa ko njëkk a jéggi loolu tam day indi problème bu fekkee ne tey ku ñu corriger nga ne dafa soxor loolu tam day am problème bu fekkee ne tey ku ñu jéem a teg si yoon nga ne kii dafa soxor loolu tam day am problème il faut que ñu am esprit de dépassement mais itam ñu am mentalité boo xamante ne mentalité bu nekk à la hauteur lay doon par rapport ak affaire yi muy demee foo fekk nag ñu baax am nañu bon foo fekk ñu bon te am nañu baax tey moment bi nga xamante ne am na ñoo xamante ne ñu ngi jël xale yi ci mbedd mi di leen di toroxal moment bu am na ñoo xamante ne ñu ngi jël xale yi di leen di récupérer am na tey ñoo xamante ne tey ay bonne volonté lañ ñu ngi créer seeni internat ñu rafet woon El Hadj Diouf joueur ñu defoon noonu ca Saint-Louis am ay internat boo xamante ne dafa créer foofu noonu parce que moom il en sait quelque chose lan mooy enfant de la rue peut-être lu mu fekki la peut-être lu mu fréquente la peut-être loo xamante ne da ko tegal bëtam da ci teg bëtam moom moo tax mu def li ni mel gis nañ aussi ñoo xamante ne tey ñu ngi def seeni kéemtulaay kattan boo xale du xiif xale du mar gis nañ ñoo xamante ne tey dañuy am ay taalibe yu ñëw seen kër di yalwaan ñu leen di nax ne ñëw leen suñu kër man ma doon sa ndey maay doon sa yaay maay doon sa nijaay wala maay doon sa papa kon donc foo gis ñu baax rek am nañu bon foo gis ñu bon te am nañu ñu baax mais pour man problème bi day dem ba toll foo xamante ne yow sa bopp la nga yor sa kër mënoo ci dara yow sa bopp la nga war a téye sa bopp yow mi nga xamante ne yow en personne sax motew sa loxo motewu si ko kon donc aussi foofu noonu dañuy demaat ci woowaat état nu ñuy waate état xam nga lu tax parce que dëkk bi seer na Ndeye dund bi métti na jafe-jafe yooyu noonu tey pour nga gis loo lekk wala loo gis loo naan sax problème la papa ji tey dafay xëy toog wala mu xëy dem dawali sareetam pour am lu mu indi si kër gi yaay ji dafay xëy dem si marché bi mais léegi si la vie devient chère lan mooy doon problème bi loolu tam conséquence boo xamante ne dafay ba dugg ci li nga xamante ne moom mooy tax xale yi ñu leen di exposé ci li nga xamante ne moom moo di les enfants de la rue parce que tey Ndeye ëmb juróom-ñeenti weer yaakaar naa ne métti na ku ci xamul dara itam yaakaar naa xam nga ne lii métti na parce que ëmb juróom-ñeenti weer fukkeel ba ñëw xaw laa faat nga jël sa doom sànni ko wala nga jël sa doom yóbbu ko daara wala nga jël sa doom def ko naka sudul noonu Ndeye aussi itam nañ xoolal lan mooy départ bi parce que métti na de métti na trop état bu Sénégal nañ ci dugal seen loxo bu baax a baax subventionné daara yi jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di surtout commune yu ndaw yi commune bu Kaolack tey mënu développé
ci commune am kese mënu développer il faut que D'accord. état jàppale ko ci yenn yi. il faut que état jàppale ko ci yéen yi am na solo bu baax a baax kon ñu fàttali leen rek ba tey yéen a ngi si seen biir émission Pello fii ci suñu kër FM képp koo xam ne bëgg nga participer ba tey rek mën nga participer mën nga def 33 936 33 33 33 936 33 33 di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama technicien tey bi di Demba Sow tey jii moom mu toog ci wàllu xarale gi ba tax ngeen mën see jote ba tey rek ñëwee di ak Samba ak li nga xamante ne moom mooy wax nga ko sànq si say biir wax su xale yu bëri subiré li nga xamante ne moom mooy violence bi ban monde la ñuy am ëllëg loolu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy conséquences yi yan conséquences la mën a jur ëllëg. Conséquences yi moom mën naa wax ne en fait dafa leer ba pare. dafa leer ba pare parce que soo ñëwee tey jii nii nga xool léegi jamono gi ñu toll nii. dan ngay gis tey jii ban jeunesse lañ am. parce que violence ñu xam benn affaire tamit violence bi nga xamante ne mu ngi daw ci ndaw ñi. nekkul léegi. ça ne date pas d'aujourd'hui. du 2020 du 2019 du voire même du 2015 du 2014. donc da ngay xool tey jii ban jeunesse la ñu am. tey jii nii ñu baal ma mais c'est ça tey jii nii soxorante gi dafa bëri. tey jii ban jeunesse la ñu am entre guillemets inconsciente. ban jeunesse la ñu am jeunesse boo xamante ne jii nii ñemewuñ. dañoo ragal parce que ku jug rek day gi jug pour lan xeex wala soit manifester wu violemment tey jii loolu parce que lan la yarin gi la dañ ko suuf dañ ko dund carrément parce que maa ngi ko doon wax sànq say wax am na yenn moment yoo xamante ne li nga dund ba nga nekkee xale forcément foo jaar dafay génn bis boo màggee foo jaar moo tax tey jii nii bis boo yaree xale bi yow mi koy yar nga yar ko tey jii nii si soxor yar ko tey jii si di ko yuuxu tout le temps parce que ça j'ai oublié de le mentionner c'est très important parce que violence tamit nekk tey jii di yuuxu tout le temps xale bi tamit loolu benn genre de sorte de violence la parce que foofu noonu tamit si côté boobu noonu tey jii ëllëg ban façon jeunesse la ñuy am jeunesse boo xamante day soxor jeunesse boo xamante ne dañuy violente j'ose dire parce que soo xoolee loolu la ñu am rayante gi am léegi nii si mag ñi maam nga jékki-jékki gars yi gis ñaari xeex parce que loolu noonu tey jii am na benn passé boo xamante ne nekkoon na seen ginnaaw résoudre uñ ko moo nekk peut-être que bañ nekkee xale lañ doon dundee doy na waar moo ne tey jii nii forcément mentalité boobu day ñëw di dem ak ñoom mais regarde aujourd'hui tey jii nii koo wax moom meilleure façon bi nga xamante ne moom lay manifester woo mooy sànni xeer toj xeex xuloo jamante paaka rayante loolu vous croyez que lan la des fois damay dégg gars naan entre guillemets c'est l'état mais c'est pas l'état parce que état bu bees lañ am mais état xanaa nag su ma juumul état bii ne nekkul moom fi nekkoon depuis 1960 jusqu'à présent non donc dafa am ay faits yoo xamante ne c'est des faits yoo xamante ne voilà c'est sociaux en fait yu daté woon yoo xam moo topp xale bi jusqu'à présent moo tax tey jii mënut a digérer yenn circonstances yoo xam day nekk ci kanam moom avec fermeté avec sérénité mais léegi loolu na dañ mooy andi tey jii nii lii nii ci gàttal en quelque sorte ok d'accord Birama même question laa lay poser rek ndaxte dafa mel ni lu ñu cëraloon ci waxtu mi ngi jeex yan conséquences la mën a jur ëllëg nga waxaale ñu aussi solution Ndeye xanaa ñu wax conséquence rek mais solution pour man dina jafe lool ñu wax solution bi ndax on a beau parler wax nañ waxati nañ mais ba tey les choses continuent comme ça kon donc luñ ci mën a wax mooy conséquences yi mu mën a jur bëri na conséquences yi mën a jur buñ ko doon wax fii ba suba du jeex ndaxte day wax naa ko ki nga xamante ne tey dañ ko violé ci violence sexuelle lañ ko def mu jëlee ci ëmb ndey conséquences yi mun a jur mooy bëri na benn psychose la ci mun a jur ñaar mu taqali ko sagoom ñett mu jël doomam sànni ko ñeent mu jël doomam rey ko juróom mu jaar fa tëpparte ko ba faw loolu ay conséquences yi mun a jur la beneen bi mooy li nga xamante ne tey moom mooy ay violence ñu di ko médiatiser ndey mënuma concevoir ñu gis ñaawteef par exemple koo xamante ne tey comme photo boobu noonu image bi ñu gis Kaarang ñaari xale yi di xeex am ku leen di filmer loolu noonu man mënuma concevoir ne sax nit ku koy filmer yow kooku est-ce que voilà est-ce que ça va kooku itam conséquences yi mun a jur kenn xam ko parce que conséquences yi mu jur instant yi mooy tey buñ vulgariser wutoon loolu photo yi buñ ko jëlutoon vidéo yi buñ ko jëlutoon partager ko tey wala ñu ko filmer ko peut-être xeex boobu noonu du yegg fenn ba tey xale boobu noonu tey nga xamante ne mu ngi doon def lu ak ki doon filmer ñu ne tey jàpp nañ leen wala jàppuñ leen kooku c'est un problème bu ma gisee tey benn image boo xamante ne ça me fait mal tellement mal que man bu ma ko seetaan j'ai des larmes aux yeux muy paa bi nga xamante ne dafa jël doomam liir bu ndaw même pas 3 mois mu jàpp ko di ko dóor yu métti amoon naa vidéo bi dóor yu métti xale boo xamante ne 3 mois la am liir nga di ko dóor man dama ne kii c'est un monstre loolu laa ko mën a jàppee. doguma la mais dafa mel ni ñun Sénégal dañoo toll ci jamono joo xamante ne mën naa ne mujj jamono ndaxte yéen yi nga gis ko di koy filmer yow nga taxaw defoo si dara nga taxaw di filmer loolu dafa yéeme. nday loolu noonu dama toll jamono bu ñàkk fayda lañ toll.
jamono boo xamante ne lépp loo xamante ne dañ ko woon oddoon sër dañoo dëj sër bi tas ko nday dañu nekk ci moment boo xamante ne il faut aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy nit ñi ñu conscience il faut aussi nit ñi nga xamante ne tey ñu voilà ñu changer mentalité bi aussi nañ bàyyi médiatiser yi am ñàkk solo yu am solo ñu médiatiser lu amul solo ñu médiatiser am loo xamante ne kenn jarul ko médiatiser faat nañ nit jam nañ ko paaka ba deret baa ngay tuur mais lan nga si jël filmer ko di ko dugal si réseaux sociaux wala nga di ko vidéo loolu lan ban sens la amul benn sens nit def na accident nga gis ne kii benn oto par exemple oto malien bi fi mbëkkoon taxi bi nga ñëw gis image bi nga xamante ne non ni ñu dee ni ñàkkee seen bakkan nu mu méttee nga jël filmer ko mais imagine que waa doomam bi nga xamante ne mu ngi toog kër ga xëy rek def nii rek gis si réseaux sociaux yi te yëgutoon au courant que ne yaa am oto da ko mbëkk yan conséquence la ko mën a jural kenn xamul li fi nekk mënuñ ko wax moo tax ma ne la solution bi moom du yomb liñ ci mën a wax mooy dañu continuer di wax rek mais violence yi moom il faut aussi ku ci nekk toog ca quartier ba nga ne ngay sensibiliser bajenu gox itam ñu ngi si jouer rôle bu am solo nañu continuer di jouer ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi ñu ngi si jouer rôle bu am solo ñu ngi yéen genre yi nii ñu ngi si jouer rôle bu am solo fi ngeen nekk foofu la bu leen ci kenn jëlee dénoncer leen Sénégal tam di am habitude di dénoncer teranga bi bëri na waaye nag teranga nag nañu xam fu mu yem voilà waaw mu ngi noonu am na solo scénariste yi dénoncer leen am na solo bu baax a baax léegi dañ lay bàyyi rek Samba nga joxe sa mot de la fin comme duñ ñu cëraloon si waxtu jeex na tàkk tout d'abord en fait di conclure ci benn affaire man à chaque fois que su may débat ci genre thème yi nii je vraiment en fait sama xol dafay naaj ci biir parce que métti na lool quoi di métti la à chaque fois que ngay génn di gis tey gi nii yenn violence yi tey gi di gis benn xale di souffrir wala sax nga gis ay xale yu bëri di souffrir alors que yow d'une manière générale mën naa wax si yàlla mu baax mi yow dundoo loolu noonu donc dafay métti carrément et di rafetlu vraiment si samay tëjal di rafetlu vraiment plateau bi nii di rafetlu vraiment l'émission en fait et d'ailleurs surtout thème bi nga xamante ne choisir nañ ko thème tombé ku mu nekk thème boo xamante ne vraiment comme je l'ai dit en fait au début je me suis toujours considéré comme benn défenseur naturel enfant donc suñ ma woowee si thème bi nii donc dafa nekk thème boo xamante ne vraiment voilà daf may éblouir quoi donc di rafetlu vraiment si invitation bi di jaajëfal vraiment parce que partager wu ma plateau bi avec n'importe qui parce que jàng naa fi parce que c'est toujours ça quoi man à chaque fois que ma nekk si benn plateau c'est ça que je me dis voilà c'est juste benn genre d'échange boo xamante da ngay wax surtout am benn sens de l'écoute di jàngale donc vraiment kontaan naa lool ci teewaay bi di wax na jàng naa ci vraiment jàng naa ci et c'est très intéressant vraiment merci beaucoup Samba waaw Bourama yow tamit bàyyi la nga waaw non man moom li may tëjee mooy jaajëfal ko Samba parce que c'est ça li lañ soxlawuñu seen bu toog ci ñu baal ma xam naa suñ déggee dinañ wax ne yow kii daf ñu sànni xeer mais il faut ñu wax ko aussi c'est vrai soxlawuñu jeunesse boo xamante ne dañuy toog ci taatu garab gi voilà di débat ci politique te débat boobu du leen amal benn njëriñ soxlawuñu jeunesse boo xamante ne dañuy toog ci taatu garab gi di naan ataaya soxlawuñ ko soxlawuñu jeunesse boo xamante ne dañuy toog terrain fu mu dem ba terrain yi di wër terrain yi te mënuñ ci am dara soxlawuñ loolu noonu tey dañu soxla jeunesse boo xamante ne dañoo jàng dañu soxla jeunesse boo xamante ne tey dañu suudewu dañu soxla aussi jeunesse boo xamante ne dañu am mentalité bu nekk à la hauteur dañu soxla jeunesse boo xamante ne seen comportement ku leen gis naw leen donte nag ñun amuñ comportement bu tax ñuy wax mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax il faut aussi jeunesse bi jàpp ci li nga xamante ne moom moo di combat bi jaajëfal leen c'est pas quelque chose facile mais bon yéen a ngi ci élan bi fi ngeen nekk foofu la ngeen gën a jàpp aussi ñu xeex dénoncer parce que ñun loolu lañ fi nekkee jaajëfal la Ndeye rafetlu ca kóolute bi nga xamante ne am nga ko man mu ñàkk solo mi man mi nga xamante ne aussi sama xam-xam as tuuti la kon donc boo wooyee pour ma ñëw bokk ci li nga xamante ne moom moo di émission bi partager ko dama koy rafetlu ba pare aussi ñaanal ñëpp jàmm rafetlu ñi nga xamante ne aussi jaajëfal leen comme ñi nekk ci technique bi Demba Sow la jaajëfal ko bu baax a baax ne ko affaire bi yàññi na merci beaucoup ok jaajëfal la bu baax a baax yéen tamit di Samba ak Bourama di leen di jaajëfal bu baax a baax si seen teewaay fii ndaxte mënoon naa leen woo te du ngeen ñëw mais dama leen woo rek ngeen affi confirmer ma li nga xamante ne moom mooy ñëw teew fii nii kon jaajëfal naa leen bu baax a baax di jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete woon ci déglu gi Ndeye Yali Fall Cissé moo nekkoon ci waxukaay gi jaajëfal bu baax a baax Demba Sow moom mi nga xam ne moom moo féete woon ci wàllu xarale gi ba déggin gi mën a leer kon mbokk yi ñu jox leen dig daje beneen samedi incha allah ci beneen numéro d'émission merci beaucoup say xarala sa boo ci jure doom jam nañu la say dafa metti waaye buñ ko mënee nan góorgóorlu say njaboot gee